أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع. mbokk yi ginnaaw bi nu sante sunu borom tabaaraka wa taala moom mi nga xam ne moo yore ab attey ay jaamam te atte bépp boo xam ne atte na ko amut appel atteem amatul ab atte gannaawam moom mi nga xam ne mooy soppax ndikoo num ko soobe ci mbindeefam yi moom mi nga xam ne mooy bind lu ko soob moom mi nga xam ne mooy gindi itam ku ko soob ci yoonam mi nga xam ne yoon wu jub la bokki jullit yi ñu war a bàyyi xel àdduna ak i naataangeem ak i melokaanam ñu xam ne àddina day li fi taaru lépp dafay jeex dafay mel na nawet bu ñuy dugg rek ni nga gisee gàncax gi muy sax di naat bu ca kanamee tuuti da nga gisaat gàncax gi mu wow ngir nawet dafa jeex wala maral am te boo yàlla musal ci aw maral te fekk nawet jeexul ñu seede ne yàlla mooy buur bi ni jaamu ga di jariñe ñàkk gaa jaamu di lore seede ne Muhammad alayhi salaatu wasalaam ndawam la te mooy ki nga xam ne moo ko tànn mooy ki nga xam ne it moo bind ci ak leeram sunu borom mooy ki nga xam ne moo formé lépp lu ko soob ca nam ko soobee mu formé ko allasi xalaqaka fa sawwaaka doomu aadama na mu bindoo moo ko ni binde leneen lu mu bindu la mu bindoo moo ko ni formé ginnaaw loolu bokk yi nañu jël ci àddina ak doylu sàkku ci ngërëmul sunu borom tabaaraka wa taala te bañ a sàkku àdduna mii nga xam ne moom képp dafay jeex di soxla woo dundal sunuy waxtu soxla woo dundal sunu diggante ak sunu borom ci jaamu yàlla te bañ a soxla woo dundal àddina rek ak di ci ëpplante ak di ci rawante bokk yi ñu xam ne àddina dafay laxas te day jeex te tegtal la ci ne noo ngi nii dugg ci at moo xam ne at mu yees la ñu koy wax 1448 bërki démb rek ñu ngi woon ci at moo xam ne jeexalaguñ ko woon at moomee kenn ku nekk xam na ne génne na ci ak dundam te duuti ca delluwaat kon loola war naa tax kenn ku nekk xam ne àddina lu gàtt la te luy jeex la ñu xam ne yàgg-yàgg dañu fiy laxas jóge fi kon nag war nañoo yeewu ci di jéem a moytu ay càggante te yeewu ci di jéem a moytu nooflaay bu ëpp te yeewu ci di jéem a góorgóorlu ci sunu jaamu sunu diggante ak sunu borom te jéem a wut ab yóbbal boo xam ne ëllëg dañ koy yóbbaale fa sunu borom tabaaraka wa taala ndax fii ñu nekk ab tukki la ab tukki nag boo ca nekkee da ngaa war a góorgóorloo boo ñibbi am ab yóbbal ba nag amut ci benn boo xam ne moo gën a rafet te gën a taaru yóbbalu ragal yàlla ni ko borom bi tabaaraka wa taala waxee ci suuratul Baqara war nañu góorgóorlu ci lépp loo xam ne danañu dugal aljanna ndax ñun ñëpp nag aljanna mooy sunu kër foofee fa ñu dëkkaloon képp koo xam ne yàlla dogal na nga dellu si fii ci àddina da nga war a xam ne àddina mi du sa kër bu yàlla dogalee nga génn àddina ba delluwaat boo mënut duggaat sa kër da ngay xalaat lan moo la tee mën a duggaat sa kër googee nga xam ne mooy àjjana te itam war nañu góorgóorlu ci lu ñuy musal ci geneen kër ga muy sawara te loolu li ñu koy defee mooy fexe teet moytu ay moy te fexe góorgóorlu ci jaamu yàlla te fexe cee teg sunu njaboot ni ko borom bi tabaaraka wa taala jàngale na ngeen fegal seen bopp sawara te fegal ko seenu njaboot loolu it bokk na ci li ñu koy mën a may ñu bari ay askar di tudd sunu borom tabaaraka wa taala borom bi tabaaraka wa taala nee na képp ku ko ragal te teet bakkanam ci ay bànneex fa innal jannata hiyal mahwa mooy àjjana mooy sa kër kon war nañuy sant sunu borom tabaaraka wa taala bu baax a baax xam ne ki toonu wu dëgg mooy ki nga xam ne fu mu toll day sant boromam tabaaraka wa taala te sant ga ci jiitu mooy fexe tàggat sa ay cër ci lan ñuy jaamu sunu borom tabaaraka wa taala ba miin ko loolu mooy sant gi nga xam ne moo gën a kawe kon nag ñu ngi dénk ñëpp di dénk sunu bopp ñu ragal yàlla di dénk sunu bopp it ñu moytandiku ay moy ndax kat ki perte mooy ki nga xam ne day dund ci ay moy ki nga xam ne moo tonawu mooy ki nga xam ne day dund ci topp boromam tabaaraka wa taala te kookee mooy ki nga xam ne moo làq ngërëmul borom bi tabaaraka wa taala war na itam ñuy bañ a yeexe tuub njëkk sunu dig di taxaw
ndax tuub dafa bokk ci li nga xam ne day setal nit ki ba saa su demee mën a delluwaat fa nga xam ne fa la jógewoon. war na kon ñu mën a di tuub njëkk sunu dig di ñëw. mbokk yi jamono ji ñu nekk daa nekk jamono joo xam ne jamono ju néew ay yiw la, waaye jamono ju bari ay nattu la, jamono ju bari ay balaa la. ba tax na itam ñu ëpp ci nun soxla woo kërug àddina da leen a gënal soxla woo kërug àllaaxira. loolu nag mooy li nga xam ne ëpp naa def, ndax ëllëg yowmal xiyaam kenn ku nekk ci nun say cër yi danañ taxaw di seede par benn cër bu nekk la nga xam ne moom la doon def ca duniyaa. ba làmmiñ ci boppam jóg di xuróog yeneen cër yi da leen di wax ne ah yéen de xamuñu leen woon wax, yow loxo, yow tànk, yow bët, kenn xamewu leen woon wax tey ngeen di wax. ñooñu daal ne antaqana allahu lasi antaqa kulla shay, yàlla mooy ki nu waxloo te yàlla lu mu waxloo nga wax. kon loola mat naa bàyyi xel baax a baax. bis la boo xam ne itam borom bi tabaaraka wa taala nee na mbir yëpp a ngi ci loxam, kenn amu fa dara. yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma isin lillah. kon nañ góorgóorlu bu baax ci moytandiku caaxaan, nañ góorgóorlu bu baax ci moytandiku fomi, ci xam ne sunu borom tabaaraka wa taala de ki mu gën a soxlawoo mooy borom xol boo xam ne xol bu mucc ayib la, xol boo xam ne xol bu fees dell ak tawxiid la. ki mu gën a soxlawoo mooy koo xam ne dafa tege ci siraatal mustaqim ba xolam fees dell ak màggal boromum tabaaraka wa taala. ndax màggal sa borom dafa bokk ci li nga xam ne day dëggal ak jaamu yàlla, day dëggal ak jaamu yàlla. te xol bi rafet dëgg-dëgg mooy xol boo xam ne du màggal boromam, xol boo xam ne du màggal boromam, du dégg dara loo xam ne moom la ñuy wax ci boromam ba mu yëg ne ña ngi cay wax. loola mooy xol bi nga xam ne xol bu rafet la. kon képp koo xam ne xam na yàlla lii wartee fa mooy xolam fees dell ak boromam tabaaraka wa taala. mbokk yi sunu borom tabaaraka wa taala danoo wàcceel ay royuwaay yoo xam ne ma nga tàmbale ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam nañu seen royuwaay bu màgg la. la ko jiitu itam utal na yonent bi ab royuwaay na ko Ibrahima mooy saw royuwaay. kon kenn ku nekk am nga royuwaay yoo xam ne war ngaa gën a góorgóorlu bu baax a baax. njaboot boo nekk, famille boo nekk, ngay xool ñi ci gën a baax wala ñi ci gën a góorgóorlu ngay xool ci ñoom fas yéenee rawante ak ñoom te bañ a des ginnaaw ca ña nga xam ne ñu topput aw yoon lañ. loola mooy li nga xam ne mooy feesal ab xol ci màggal sunu borom tabaaraka wa taala. te loola it mooy dalilu taqwa, mooy tegtalu ragal yàlla, mooy tegtalu màggal yàlla. kon nag mbokk yi nanu gën a góorgóorluwaat ci topp sunu borom tabaaraka wa taala te gën a góorgóorluwaat ci régler sunu bopp ci at mu bees mii. kenn ku nekk liggéeykat yi kat ñi ngi régler, ñu baree bari ci at mi la ñuy régler seen i liggéey, xool ba xam dara topp na ca wala dara topp ci. bu ca dara toppee ñu sant seen borom tabaaraka wa taala def ca la ca war, bu ca dara topput ñu xam ne kat seenub liggéey awut yoon, ñu jéem a laxasuwaat ngir góorgóorlu ngir liggéeyaat. loola it ni lañ ko mën a defee ci suñu jaamu yàlla. kenn ku nekk mën ngaa régler at mi nga génn, ndax yaa ngi doon def li la sa borom tabaaraka wa taala digal, ndax yaa ngi doon bàyyi li la sa borom tabaaraka wa taala tere, ndax yaa ngi tege woon ci siraatal mustaqim. bu fekkee yaa nga ca woon fa lillahi alhamdu wa sukru, bu fekkee nekkoo ca woon nag nga ne kat at nii ma génn ak nii ma ko génne fa su ma yéene at mi mu dal ma ci, damaa fas yéene góorgóorlu ba at mi ma am ci ay baax am ci ay tawfiq yoo xam ne bu ëllëgee dinaa ko mën a yóbbuloo. waaye bala ñu tëj suñu xutba itam ñu ngi fàttaliwaat liggéeykat yëpp ñu xam ne kenn ku nekk ak diir ba nga wala jamono ba nga xamee ne ca ngay seet sa liggéey. waaye ñi nga xamee ne baaxoo nañ koo seet ci ndorteel atum jullit mi nga xam ne moo door nii saa buñ ko seetee ba noppi itam la leen ci sunu borom tabaaraka wa taala digal te noonu na leen digale julli, noonu la leen digale woor, na leen dugale aj màkk. ponk boobee di azaka nañ ko bàyyi xel bu baax di ko génn ci seenub liggéey, ndax borom bi nee na tutahhiruhum wa tuzakkihim bihaa, day laabal seenub liggéey te da koy aar te da koy sellal. yal na yàlla xir yi ci ak dégg akuk topp. yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin.